asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool di ànd ak wér ci kilifteefu Serigne El Hadji Modou Ka xalifa njabootug Serigne Moussa Ka ci kilifteefu Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadoul Kabir Ka Serigne Abdoul Ahad Ka Wérékaan mu am mbégte di leen yëgal ak woo ci màggalug Serigne Moussa Ka Xaadimul Xaadim Wérékaanu Bamba doonoon kenn ci cheikh yi daan liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam ak yéete yar jàngale ak laabiré daan ko jaarale ci anamu bind ci taalif ci arab rawatina ci làkku wolof liggéeyal lislaam liggéeyal yoonu murid liggéey bu rëy soppaloo nit ñi Serigne Touba yee leen ci gindi leen ci màggal gi nag ñoo ngi ko jàpp dimanche dëppoog le 2 juin 2024 muy kahun li zil qa'da di ñaar fukki fan ak juróom ci diggu tabaski di bisub turandoom ba di yonent yàlla Moussa bi nga xam ne ci la déeyaale woon ak boroomam Serigne Moussa Ka daan ko màggal ci ak dundam màggal gi nag ñoo ngi koy amalee ci Touba Ndiliki Serigne Abdoul Ahad Ka Wérékaan di ci sàkku teewaayu ko mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyiwul kenn di sàkku it ci mboolem jullit yi ay ñaan jagleel ko Serigne Moussa Ka ci alxuraanul karim salatu ala nabi ngir delloo ko njukkal bis bi ñu ngi ko yëgal mboolem njabootug Serigne Touba gi dalee ko ci Serigne Mouhamadoul Moustapha ba ci Serigne Mouhamadoul Mourtada ak njaboot gu jigéen gi dalee ko ci soxna Fadja ba ci soxna Maymunatul Mbàkke Suqra jaaree ko ci soxna Astou Mbàkke ak Cheikh Abdou Bali Mbàkke di ko yëgalit njabootug soxna Maymunatul Mbàkke Kubra ak mboolem njabootug soxna Mbin Ngaabu Serigne bi ngi koy yëgal njabootug Mame Maram Mbàkke gépp njabootug Mame Mor Anta Sali tàmbalee ko ci Mame Mor Jaara Mbàkke ba ci Serigne Massamba Mbàkke di ko yëgal Serigne Sidi Mbàkke moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Amsatou Mbàkke moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Mahamadan Mbàkke moom Serigne Abdoul Ahad di ci woo Serigne Ahmadoul Makhtar Mbàkke ak mboolem waa Daaru Xuddoos gi di ci woo Serigne Cheikh Alioune Mbàkke Serigne Aboul Baraka xalifa njabootug Serigne Fallou Mbàkke Serigne Bassirou Mbàkke Falilou Baye Cheikh Awa Balla Mbàkke Falilou Serigne Abdoul Karim Mbàkke Falilou Makarim al Akhlaq ak mboolem njabootug Serigne Abdoul Aziz Mbàkke Falilou di ko yëgal Serigne Cheikh Salihu Mbàkke Serigne Moustapha Salihu Mbàkke Serigne Abdou Samad Mbàkke moom Serigne Soyebu Serigne Amsatou Mbàkke moom Serigne Soyebu Serigne Cheikh Mbàkke moom Serigne Abdoul Khadr Serigne Fallou Mbàkke moom Serigne Abdoul Khadr Serigne Bassirou Mbàkke moom Serigne Abdoul Khadr Serigne Dame Atta ak mboolem njabootug Serigne Ibrahima Mbàkke gi Serigne Modou Abi Mbàkke ak mboolem njabootug Serigne Abdoulahi Mbàkke borom dër bi Serigne baa ngi koy yëgal mboolem cheikh yi ak seeni njaboot di ko yëgal njabootug Serigne Mor Khady Sy ak Serigne Malick Bassine Sy di ko yëgal Serigne Ibrahima Sow ak njabootug Serigne Aliou Sow ak waa Daaru Sow gépp di ko yëgal le président de la République du Sénégal ak mboolem gouvernement am ak mboolem parti opposition yi di ko yëgal ak soññu daayira yi nga xam ne ñoom ñoo aajowoo ci kër Serigne Moussa Ka tàmbalee ko ci Touba ci biir réew mi ba ca bitim réew di leen soññ bu baax a baax ci taxawaay bi jëm ci màggal gi programme bi nag nii la ñu ko tëralee bu ñu xëyee daañu amal njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ay zikkar ay ziyaar ginnaaw buñ jullee tisbaar ba noppi daañu amal ay bernde diggante takkusaan jàpp timis daañu amal jotaayu taalif ak wolofal ci njiital Serigne Ahmadou Bass ngir delloo njukkal Serigne Moussa Ka ak dundal làkk wi nga xam ne moom moo di wolof ngir soññ ci mboolem ndaw ñi ginnaaw bu ñu jullee timis daañu amal conférence bu mag ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci dundu ak liggéeyu ko Serigne Moussa Ka ñu ci ànd ak Serigne Abdoul Ahad Ka Wérékaan di ci feggoo ak yeneen woroomi xam-xam Serigne Fallou Ka moom Serigne Mouhamadoul Kabir Ka moom mooy tëj jotaay bi ci guddi gi daañu fa amal njàngum xasida gu yaatu ak njàngum wolofal ànd ceek mboolem jàngkat yi ak daayira sopp Serigne Moussa Ka ci njiital Serigne Jambe Sow ñoom ñooy fanaane njàng mi bis ba ngoog di màggalu ko Serigne Moussa Ka Xaadimul Xaadim Wérékaanu Bamba ñu war ko amale dimanche le 2 juin 2024 ñu koy amalee ci Touba Ndiliki Serigne Abdoul Ahad Ka di ci woo ñëpp bàyyiwul kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu هذا بمولد النبي رجب فوزا به